Touba Khayra Touba Khayra Touba. yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Khayra lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuils de qualité exceptionnelle chambre à coucher wala nga bëgg réfection maanaam defaraat ba mu yànj lool bul am jaaxle dawal gaaw chez Touba Khayra tapisserie menuiserie yemul foofu de ñi bëgg seeni coussin oto ànd ak jamono ak qualité Touba Khayra moo si mën loolee lépp mbokk yi ci ay prix maanaam njëg yu exceptionnel jàppandi lool jàpp leen adresse bi ñoo nga ca Guédiawaye fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar cité Safko ay ndaw yu sawar dynamique te mën lañuy def ñoo fa nekk mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble loolee ci 77 498 72 72 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12 ak menuiserie tapisserie Touba Khayra njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk. Touba Khayra Touba Khayra. Al Bourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Al Bourakh Events. Gris Bordeaux le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral waaye mbokk yi Al Bourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbam Xuux Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2 Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99€ dong ngeen ko mën a jëndee waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Al Bourakh Events. bu baax a baax di ziar ñëpp di ziar promoteur aussi di nuyu suma adversaire Siteu bu baax a baax. lan ngay wax Siteu mi war a bëri ak Balla Gaye te ñëpp xam ne gaynde nga mi ngi nii loo koy wax. di ko déglu. Siteu Balla Gaye nga war a daje te Balla Gaye daan na ñoo xamante ni nii ci lam ñoo mën ci lam ndax daan ko dina yomb ci yow. bismillah yow jërëjëf borom Touba bu ngeen bëggee dégg déglu leen jërëjëf borom Touba loolu yeeg ñëpp naa leen di nuyu jërëjëf waa jërëjëf damaa bëgg ñëpp ñu ànd ñu déglu bu ñu dégluwul du ñu dégg may leen wax ay xalaatam journaliste yi am lu nu bind. équipement séeréer dena séeréer fop mi simna nuun ka xatuna a ñoojoor fo fayaako fop mi simna den anduna le simna jeer fane atan a Palmarin fo Joal Fadiouth fop mi simna nuun simna Sénégalais fop mi simna den si mbege banlieue bi dañuy Serigne Mbacke Alxuraan Serigne Sidi Mbacke Alxuraan maa ngi koy nuyu sama sëriñ sama wasila per maa ngi nuyu waa Diamaguène bloc 16 bi ñëpp banlieue maa leen di nuyu waaw looy waajal Balla Gaye. nee naa la banlieue bi maa leen di nuyu Balla Gaye ngi nii da nga ne mbër bi waaw père man li may njëkk a wax nag père ñaari micro yi mënu ma ko téye nag de waaw ma ne li may njëkk a wax mooy maa ngi nuyu ñi may jëflanteel
muy suma promoteur Baye Ndiaye di nuyu suma adversaire prédé bi waaw maa ngi koy nuyu loo koy waajal li ma koy waajal pour dugal ko ci prédé yi ku jógoon si man jaar feneen mais li may wax mooy lamb ji xorom bi man maa ko yor mu ngi jóbi rek man bu ma dugg see def ma dara dama def teeg wala yoon moo ne rambax neex pàccax benn deuxième bi mooy lamb ji dama bëgg balaa ma koo yëngal ñu jox ma cër bi ma moom si lamb ji dégg nga yow baay xaw ma Aziz c'est la même chose ah du Sonko ak Macky Sonko ngeen di woote ak Diomaye waaw mooy baay mooy Aziz lamb ji dama la mënoo ci dara maa yor xorom waaw nañ yemale lépp ba pare dégg nga voilà dégg naa li nga wax démb nag mais man lamb bu ma mën a bëre li ma moom dañ ma koy jox mooy sama cër ba pare ma yëngal ko waaw. naa la jëg yow kii lu muy laaj nii ay lu muy laaj dara la def be lamb ji am solo déglu leen Siteu nee na lamb ji moo ko moom bis bi moo ko ma père lamb ji maa ko prestige papa yi kenn moomu ko yaay kenn moomu ko liggéey am fit wóolu ngay dem te gëm sa bopp mooy tax ma moom lamb ji ma nga dem solo amul ak kenn problème kii di promoteur kii di keneen ak keneen moom man lay bëreel man nga war a jàkkaar loolu wax ma li may wax ma delloo la ko li nga fiy tudd ay famille lañu ay njaboot lañu te balaa da nga ciy dugg xam nga lépp kon wax ji ak wut wàllu amul njëriñ kay de buy dem xere ay wàllu amu fi li am solo ba am solo am njëriñ mooy ñu ñaan yàlla bés bi incha allah lu ma la war a def ma def ko di ñaan yàlla may ndaw coono si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. père li may wax dafa soriwul moom may waxi théâtre kat rek lay wax ki dafa war a dem jouer ci ay série te xam nga may xool nga ma booy bu ndaw man maa la gën a pare si la yow bu ma nekkee paa yow pour lan yow yow da ngaa màgget jeex na jërëjëf waaye xës Talfa dafa indaale ay fruits yu bëree bëri ay mandarine ay banana ay pop macha allah waaye sol tamit ñaari daal yi nga xamante ni nuroowul moom Talfa yor li nga xamante ni mooy bëjjën ca loxo góos ba waaye nee naa ne tey bés bés yi waaye bés bu spécial moom Talfa mu daje xale bi nga xamante ni daanaan la ci wàllum làmb muy Pokola Baldé le jeune griot de sa génération le plus beau day combat bu nar a neex ngeen nar a gis combat bu doy waar ndaysaan ñoo ngi gis tamit li nga xamante ni mooy ay picc yu bëree bëri ci li nga xamante ni mooy kees bi waaye Talfa tàllal na Senghor ba Boy Seyda ngi noonu ndaysaan
moo andi champion bu mag bi. Talfa ngi noonu di Jokal. Jokal waay bu mag bi. ndeysaan. l'enfant chéri de Cambérène. Mathia Prébra se prépare. tey nee naa leen. Lutte TV. la ci biir bés yi. plateau bi am na solo. innovation bi. dafa am ak bër percée bi. Cité bu Ngor. ak fulla ji. ndeysaan macha allah ak njàmbaar gi. waaye Lutte TV. bu Afia ak ki nga xamante ne mooy armée bu benn baraak. waaye ki nga xamante ni mooy Baba Jaxal ak Kirikou. doxalal. dinañ ci laale waaye baari baare bi. Albourakh ak Tafa Gueye 2. loolu du mën a yomb. xës fruit yi bëri na. Albourakh yi fruit yi xaalis moo koy def. waaye Talfa moo ngi yor ñetti socc yi nga xamante ni bokkul seq ko ci li nga xamante ne mooy làmmiñ bi moo ngi noonu di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko indi ndaa yaa ngi noonu tablette nen yaa ngi noonu waaye miisu mburu yaa ngi noonu day saan dañuy làmb day saan ba tey bagage yi ngi ñëw bagage yi doyul bagage yi Talfa indi ba tey gaa yi ngi ci kawam di dajale di indi ndeysaan bés bi kenn dootu ko fàttali ci li nga xamante ne mooy wàllum làmb ndeysaan ñoo ngi wax ak ñoom naan leen bagage yi mën naa commencé dugg ñoo ngi wax ak ñoom naan leen bagage yi war naa mën a commencé dugg ndax bagage yi daa bëri yenn nii mbër bi da koy saraxe yenn nii mbër bi ndeysaan mbër ma ngi saraxe guro ndeysaan Cheikh jël na guro ba lu neex a ngi noonu ndeysaan Cheikh jël na guro bi nga xamante ni moom la Talfa doon saraxe guro gu weex ba Jibi Bamba yëg ko Cheikh jël na guro ba Cheikh sas lañ la ñaan gi daa war a dal ndeysaan ndeysaan waajee ngi jël Kandji production gën indi porte parole tey dinaa fi gën ñu ngi félicité gis fi ndaa équipe bu CNG bi yëpp gis fa li nga xamante ni mooy ay butéel yu bëree bëri ñu koy félicité waa jël ma Talfa moo ngay saalu saa laay laa xay baykat yi andil leen ma micro ñii di roñ butéel yi ñii di roñ ginaar ya ñii di roñ li nga xamante ne mooy ndeysaan Tafa Gueye lii moo gën a métti si làmb deuxième appel ñëw dugal bagage pour Tafa Gueye Tarabaxa deuxième appel waaye xës sa mbër ma ñëw na pour Tafa Gueye Tafa mbër ñu yegg si na Tarabaxa waxal lu la neex Tafa mbër yegg si na da ngay ñëw tous ndeysaan Baba Jaxal a ngi ne le troisième appel pour Tafa Gueye Tafa mbër yegg si na moom tamit ànd ak dernier appel pour Tafa Gueye Tarabaxa Tafa mbër a ngi noonu ana waa Fass le grand champion ndeysaan Papa Bari Bari Tafa ngi noonu prépare moom Papa Bari Bari pare na se prépare ndeysaan Papa Bari Bari se prépare ajaratu dikku cuun maa ngi lay ziar Papa Bari Bari se prépare Alaaji Mbaye Gueye Ndiaye maa ngi lay ziar Alaaji Mbaye Gueye Ndiaye moom ki nga xamante ni mooy maa ngi ziar sama mag Boy Faye Bout Seck Assane Seck ñëw na ba wax ak Talfa ne ko ba pare nga aca ñu dem ndeysaan kër Tafa mbëri ndeysaan ñu ne ki nga xamante ne moo téye naat bi rakk la ci ki nga xamante ne mooy Tafa mbër kii war naa mën a nekk mbër la ndeysaan mbër la dégg naa yor na bind ba ndeysaan waaye borom jaal baa ngi noonu Tarabaxa
di ree rek ndeysaan ndaanaan la champion la jàmbaar la à chaque fois bu ñëwee ci làmb dee jëmbat fulla ak fayda moo ki nga xamante ni mooy Pokola Baldé ñu nekk ñaari ndaanaan ñaari jàmbaar tey benn ndam rek moo mën a am benn ndam moo mën a am ñaari ndam mënul am loolu la yàlla dogal këla may gañ doon na ko ci suuf laa ilaaha illallaah waaxu Talfa ngi noonu di dem ci li nga xamante ne mooy digg géew bi ndeysaan Ada Boy Baol moo ngi koy dee li mu koy dee lan la ndeysaan jara ñoo ngi lay nuyu di la siyaar ndeysaan loolu leer na sama waa ji